أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله القائل في محكم التنزيل: إنا أنزلناه في ليلة القدر. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ أحمد بامبا إذ يقول: الحمد لله المجيب ذي القدر من خصنا فضلا بليلة القدر معظما لشأنها في الدهر حتى غدت خيرا من 1000 شهر. صلى الله على نبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam boobu di leen ziyaar ak a màggal ci guddi gu sell gi di ñaanal alxalifatul aam li taifatil muridiya Seex Muhammadul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasara mu yàgg fi loolu te wér. noonu lañ koy ñaanale sëriñ Amdi Khady Fall xalifa général Baye Fall ak mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi yépp di nuyu mbooleem kilifa yépp di ci jiital kilifa ak dëkk bi sëriñ Baye Ali Lo sëriñ Baye Ali Tabaski di ko ñaanal mu yàgg fi teew di siyaar mbooleem kilifa yi fi teew yépp di ñaanal tamit sëriñ Alxasan Lo mu yàgg fi loolu teew ak mbooleem kilifa yi fi teew yépp di jëlit sunu yoo di ko teg ci waa daayira Manahijul Falaax bépp comme ni mu ko baaxoo defee ci guddee gu sell gi ni mu ko baaxoo defee at mu jot yàlla nañ koy fekk ak tal way dawli yi tamit yàlla na suñu borom yërëm leen ni mu ko baaxoo defee saa su nekk su guddi gi ñëwee ñu fàttalante ci loo xam ne danañu jariñ ci suñ diine mu nekk ab yóbbal boo xam ne bu am solo la ci bépp jullit boo xam ne jël nga ko te jëfe ko insha allah dana la jariñ. mbokk mi nga xam ne nag moonu war a defal waxtaan wi di doomu dëkk bi muy sëriñ Jayloo di doom ci sëriñ Abdullahi Lo Jamacada radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi. yaakaar naa doonut ku ni présenté ndax doomu dëkk bi la ñépp xam ko macha allah ci yëngu ci xam-xam ak di waxtaane fu bare bari ci réseaux sociaux yi lépp nag di xam-xam bu sell boo xam ne génnul sëriñ Touba ak li sëriñ bi digle ak njàngaleenu sëriñ bi nga xam ne rek ci lay yëngu ñu miin ko ci fu baree bari ci gox bi macha allah. kon moo nu war a defal waxtaan wi muy sëriñ Jayloo. li nga xam ne nag moom lay waxtaanee dañ koo xaaj rek ci ay laaj dinañ ci jël par benn bu ca ñëwee ñu jàll ca ba ca des incha allah noonu lañ bëgg a tërale waxtaan wi bu noppee ñu fàttali lu am solo ci guddi gi ak ngëneel li nga xam ne mooy guddee laylatul xadri ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk incha allah noonu lañ ko bëgg a doxale. kon ngir tàbbi ci waxtaan wi rek laaj bi ni njëkk a laaj sëriñ Baye Jayloo mooy dañoo bëggoon nga waxtaanal ci solos jëf ci yoonu yàlla, ahamiyatul infaq fi sabilillahi, maanaam joxe ci yoonu yàlla lan mooy njariñ li. incha allah loolu lañ bëgg
nga yaatalal ñu ci bu baax. ñi ngi sàkku ñëpp teewlu ko bu baax a baax. ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi ñu ji ma génn xam ne lii mooy dundal bis bi ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati moom kon na ko sëriñ bi waxe woon rek te it ci lépp lu baax la. kon ñu jox sëriñ bi mu duggal ñu ci thème boobu maanaam lan mooy njariñal jëf ci yoonu yàlla maanaam joxe te yàlla tax ak infaaq fi sabilillah. kon loolu ci leen bëgg nga yaatalal ñu ci bu baax insha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين وفق جميعنا لما تحب واغفر لنا ذنوبنا يا رب قلنا إلى عصمة والنجاة عن كل مكر وبلاء ياتي دمر جميع من أرادوا ضرنا قبل وصولهم إلينا وقنا وكيلنا في سفر وحضر أنت وأنت خوصنا من ضرر يسر لهم به الذي تعسر فكل ما يسرته تيسر barke borom Touba. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak ñaan gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim sun borom yàggal ko fi lool te mu wér ba mbooleem ay naaram ak ay mébétam mu am ci lo kawe njortam. waaye noonu lañ koy ñaanale xalifaat Cheikh Ibrahima Fall moom it ay mébétam ak ay yéeneem mu am ci lo kawe njortam. waaye noonu lañ koy ñaanale mbooleem xalifa généraux yëpp suñ borom yeggale seeni mébét ak seeni yéene. buñ jëlee suñu nuyoo teg ko ci nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mourtada day matale sëpp. waaye ginnaaw bu nuyoo borom dëkk bi nuyu bu baax kilifa ak jataay bii toog muy Baye Assane Lo li nga xam ne moom la Cheikh Mourtada wax ne nan ko fàttalente muy jël sa alal def ko ci yoonu yàlla. ñu koy wax dundale ci yoonu yàlla. dañ koo tudde alal rek waaye jullit bi def loo xam ne yàlla dina ko ci fay manes na koo amee ci anam yu bari. nit ki alalam mën na koo def ci yoonu yàlla, xam-xamam it mën na koo def ci yoonu yàlla, xelam mu rafet it mën na koo dépassé ci yoonu yàlla, waaye doole yaramam it mën na koo dépassé ci yoonu yàlla. kon daal lay nit lay bare mënumaa defal yàlla suñu borom tabaaraka wa taala loolee moom lu jafe lay doon. kon nag jullit bi war naa xool ñeenti position yooyu ban la ci man mu féete jël. ndax yàlla ñaare noo ko suñ bay jaxate wax na woon rek noonu la demee ndoom ba ngëneel daju ndigg sagar lañ koy mottulee. loolu mooy yàlla moom du jël yu baax yëpp mëdd ko kenn jox ko kenn, waaye du jël yu doyee nii yëpp tamit xëpp ko kenn déedéet. yàlla bu la mayee nii il faut que mu xañ la léegi, waaye ku yàlla xañ lépp moom amul. wala yàlla muy alal joo def ci yoonu yàlla, yàlla may na la kàttan muy doolee yaram. bu la muy doolee yaram it jox na la xel mu rafet. kon nag yooyu yëpp boo jaar rek bu yëpp dajee nga defandoo ko ci moo gën, waaye nag boo ci man rek bu sa doole toll na nga daal di jëfandikoo boobee ngir nga am gërëma suñu borom. loolu nag
suñu borom tabaaraka wa taala joxe na ci ndigal suñu borom aaye na ñuy dépasser suñuy alal ci leneen lu bokkut ak yoonu yàlla waaye suñu borom joxe na ndigal ñuy jël suñu alal di ko def ci yoonu yàlla. ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim suñu borom nee na yaa ayyuhal laziina aamanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yaf'al zaalika fa ulaa'ika humul xaasiruun. suñu borom nee na yéen jullit ñi yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yonente bi alayhi salaatu wasalaam tey jëfe ay ndigalam te di ko natt ci koo gi sareexa bu leen sànq seeni alal ci dul yoonu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala waaye bu leen sànq seeni doom ci dul yoonu suñu borom tabaaraka wa taala daanaka bu ngeen defee lenn lu bokkut ak loolu de di ngeen bokk ci way perte ni wa man yaf'al zaalika fa ulaa'ika humul xaasiruun. seen alal jii ak seen doom yii ak seen kàttan jii ak seen xel yu rafet yii bu ngeen ko dépassé ci lenn lu bokkut ak yoonu yàlla bu ëllëgee de di ngeen bokk ak way perte ni yàlla na ci yàlla musal. suñu borom tabaaraka wa taala fii moom daa joxe ndigal dafa wax ne wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadukumul mawt fa yaqulu rabbi lawlaa axartanii ilaa ajalin qariib fa asaddaqa wa akun mina saalihiin. waaye boobee day walan yu'akhkhira Allaahu nafsan izaa jaa ajaluhaa wallaahu xabiirun bimaa ta'maluun. suñu borom nee na ngeen di jël seen alal yi di ko dépassé ci yoonu yàlla waaye jël leen seen njaboot bi tamit ngeen delloo ko suñu borom waaye jël leen seen xel yu rafet yi ak seen doole yaram yi lépp rek ngeen delloo ko suñu borom. ndax lan baray bis boo xam ne def ko dana wees ëgsi boobu bis mooy ban bis mooy njëkk dee di leen dikkal. gis nga koo xam ne suñu borom jox na ko alal waaye day niigal mooy xaar ba suba wala xaar ba ak sàngam ndax an moom a ngay wax dina la ko fekk. ndax dig boobu kat saa boo see amatul ñaan prolongation déedéet. bu ko defee nag bu fekkee ni jullit bi sàggan na sàggan bu toll ni dépassé wul alalam bi wala dooleem ji wala xelam bi ci yoonu yàlla bu demee ba dëgg ci ndalam su Quraan rek tàmbali di waxanteeg suñu borom naan ko lawlaa axartanii ilaa ajalin qariib fa asaddaqa wa akun mina saalihiin naan yow suñu borom de fii ma dëkk nii bu demee ba nga xam ne woppas ndee di kër na ko mu leer ni ko ne yoon wu mu tege moom déetu dëpp bu xëyut kuy gont lay doon léeg-léeg nit ki dem ba xamal boppam ne moom kat feebar bii ko dal bu xëyut day gont xalaat ku daal da ko yóbbu bu ko defee rek bu boobaa mu wax suñu borom naa ko ci boo ma mayan boo mayee juróomi minute ci gàttal wala boo mayaatam waxtu wala boo ma delloo waatam sama wér sama alal yëpp de dinaa ko dépassé ci yoonu yàlla. yàlla nag booba li ngeen mën di bari yàlla boobu moom déedéet lay wax. suñu borom nee na saa boo xam ne si nga foofu moom amul dara loo xam ne nit mën na koo wax ba yàlla bàyyi ba malaay ma bàyyi nag sa nguur. kon nag waaye bala nga yegg foofa alal gi la yàlla jox xel mi la yàlla jox doole ji la yàlla jox gaawal gaaw nga delloowaat ko suñu borom tabaaraka wa taala. ndax suñu borom wax na ci suratu taqaabun innama amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu indahu ajrun aziim. suñu borom nee na seen alal yii ak seen njaboot yii
suñ borom nee na seen alal yii seen doom yii fitna la. ci nan lay doone fitna mooy alal yi la yàlla jox delloo waatoo ko doom yi la yàlla jox delloo waatoo ko kon boo delloo suñu borom loolu fitna lay doon ci yow waaye bu fekkee delloo waatoo ko suñu borom nag boo demee ba jàkkaarloog suñu borom moom yool bu màgg lay doon tiyaaba ju rëy rëy lay doon. moo taxam ku ñuy wax Sawbaan nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na afdalu dinaarun yanfa'u rajulu ala hiyaalihi wa dinaarun yanfa'u rajulu ala daawatihi fi sabilillah wa dinaarun yanfa'u rajulu ala saahibihi fi sabilillah. Sawbaan jëlale ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne alal ji gën ci alal yi mooy alal yi nga xam ne nit ki liggéey na ko ba mu lew mu jël ko dépassé ko ci ak njabootam mooy liggéey nga sa alal ba mu leew nga jël ko dundale ko sa njaboot waaye bokk na ci alal yi gën ci alal yi alal yi nga xam ne liggéey nga ko ba mu leew nga jël ko def ko ci daaba joo xam ne ak yëngum gépp day jëm ci toolub yàlla suñu borom tabaaraka wa taala waaye alal yi gën ci alal yi mooy alal yi nga xam ne liggéey nga ko ba mu leew nga jël ko dépassé ko ci yoonu suñu borom tabaaraka wa taala. ba tey Abu Hurayra nee na jëlee na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne inna fi samaa'i malakayni maa lahumaa hamalun illaa yaqumu ahaduhumaa allahumma ahti li munfiq xalafan wa yaqulu al-aaxir allahumma ajjil li mumsik tarafan. Abu Hurayra nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñu borom tabaaraka wa taala sàkk na ñaari malaayika yoo xam ne ñoo ngi ci asamaan si nee na dara du seen a liggéey dara du seen jëf lu ne kenn ki moom mi ngi monte ci asamaan si di wax suñu borom ne ko yow suñu borom malaayika moom day xool julli ji képp koo xam ne yor na alalam di ko dépassé ci yoonu yàlla malaayika bi lay am liggéeyam mooy yàlla yow suñu borom tabaaraka wa taala kat kii nii nga xam ne mooy sa jaam bii nga jox ko alal ji mu la ci bàyyi xel di ci génne asaka di jëlaat di dundale ci yàlla maa ngi lay ñaan nag liy sama liggéey mooy yàlla yow yàlla nga ko yokkal alalam. kon dañ ciy dégg ne képp koo xam ne yàlla jox na la alal nga di ko delloowaat suñu borom ñàkk moom doo ko def mel na malaayika bi loolu mooy liggéeyam. meneen malaayika bi liy liggéeyam mooy di xool ñi nga xam ne yàlla jox na leen alal te ñu nay te denc seen alal di rënc rek muy bari ñooñee la leen malaayika moom mooy wax yàlla mooy ñii kat say jaam lan xéewal nga leen waaye xamuñu ko waaye man li ma lay ñaan mooy seen alal joojee yàlla yow yàlla nga leen ko xañ. kon léeg-léeg ki ngay gis nit dina am alal day yor alal waaye amul alal léeg-léeg nit am alal yor alal waaye amul alal kan moo yor alal te amul alal mooy ki nga xam ne yàlla jox na ko wërsëg waaye wërsëg boobu la muy bari bari def ca dara yàlla kooku yor na alal waaye moomul alal bi kon kooku yàlla malaayika bi ñu ngi naan yàlla suñu borom kii alalam jii yàlla nga kooku xañ. lu bari ngay gis ku yor alal dina gàññ waaye du ci mën a def dara lu baax ak ki alal ja la koo génnewu bu asaka génnee jotee du ko génne waaye bu ab jullit yi soxlaa du génne teg ci taabal ji. kon jullit bu ne war naa xool ñaari kuréel yooyu ban la ci bokk te benn bi rek ci la war a bokk mooy ki nga xam ne day jël alalam di ko dundale ci yoon suñu borom tabaaraka wa taala. moo tax yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ba tey ne man talaba dunya halaalan istixfaafan an masilati wa sahyan ala jiyaarihi wa taxtifan ala jaarihi jaa yawma alqiyaamati wa wajhahu kal qamari laylatil badri wa man talaba dunya halaalan mukassiran mufakkiran mutarabbiyan laqa llaahu yawma alqiyaamati wa huwa alayhi qadabaan. yonente bi alayhi salaatu salaam nee na bépp jullit boo xam ne nekk nga fii ci àdduna sàkku alal ju leew ba mu am ko
waaye nga jël ko jox ko way laaj ña nga xam ne dañoo yittewoo muy miskin yi ak faqir ya nga jël sa alal di leen ko jox ak di ci dimbali jullit yi. Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na ëllëg yawmal xiyaamati akbar fa nga xam ne kanam yëpp dañuy yëg wala la ëpp ci kanam yi dañuy yëg yow kanam gu leer nga yor nee na da ngay mel ni koo xam ne xar kanama weeru guddeeg fukki fan ak juróom-ñett nee na sax ni weer woo xam ne daa nekk ci fukki fan ak juróom-ñett nga xam ne day leer nañ nee na leer ay boobu muy àndal ki nga xam ne jël alalam di ko def ci yoonu yàlla bu ëllëgee yawmal xiyaamati akbar leeraay bu mel noonu moom lay amee. waaye ki nga xam ne yàlla da koy jox alal mu nay ci ba tey du ci génn àqiya du ci jox ay mbokki jullitam bu yàlla wootee di joxe Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na koo keekat buy dekki nee na meram yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moom lay dajeel yàlla ci yàlla musal. ba tey ku ñuy wax Anas ibnu Malik nee na inna fil janna la xurfatun yara saahiruha min baatiniha wa baatiniha min saahiriha qiila ya rasulullah man sakanaha. Anas ibnu Malik daa wax ne Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na am na ca àjjana joo xam ne rafetaay ba foo ko takk weesu na ko nee na boo taxawee ci bunt bi da ngay séen sa bopp ngir am rafetaay waaye boo nekkee ci biir àjjana ja da ngay séen li ci biti ngir am rafetaay. sahaaba yi daje ne ko ya rasulullah xiila ya rasulullah yow man sakkanaha ya rasulullah. Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam ne leen xaal allazina yut'imuuna tahaama wa yutayyibuuna al-karaama wa yudiimuuna siyaama wa yufsiduuna salaama wa yusalluuna bi layli wa naasu niyaamun. xaalu yaa rasulallah inna haa'ulaa'i ahlu saalik. Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam ne leen wa man yutii'a saalik faqad xaara subhaan faman qaala subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbar faqad ataabal kalaam. Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na bi mu leen misaalee àjjana jooju ak rafetaay bi ak kéemtaan gi saaba yi ne ko waaye yow ki yàlla yónni àjjana jooju ana ñan ñoo koy dëkkee. Yonent bi ne leen ki nga xam ne day leere aw ñam mooy ki nga xam ne yàlla jox na ko wërsëg waaye muy dimbali ay mbokki jullitam ci xeetu ñam. joxe aw ñam lu am doole la am na feneen Sëñ Tuubaa wax ne wa luqmatun tusaddu batnal jaa'i afdalu min binaa'i alfin jaami. nee na benn tibam ñam boo jox ak jullit bu xiif moo gën tabax junney juma te loolu kuy natt tiyabam kenn mënu koo natt kenn mënu koo xayma. ndax rasulullahi nee na ku tabax ci àdduna ci kaw suuf lu toll ci juma ku ci def lu toll ni tàggum ramadu fàggul nga sa bopp ca digga àjjana ab dëkk maanaam ab pale la bu njënd la wax. bi ko saxaaba yi laajee ne bu baax dëkkuwaay boobu ñen ñoo koy dëkk Yonent bi ne ñi nga xam ne dañ doon joxe aw ñam ak ñi nga xam ne dañ doon rafetal seeni wax di ko jëme ci mbokki jullit yi ak ñi nga xam ne dañ doon rafetal bu ndajeeg seeni mbokkum jullit nuyu ko jox ko wàccuwaay lu am solo ngoo ko muy bañ a xeeb sa mbokkum jullit foo dajeeg moom boo ko waree nuyu ko. am na nag ñu ko defu dara romb ni léegi di këbës yi dem loolu dafa bokk ci ñi nga xam ne das koy lu mat a bàyyi xel dañ koy laaj ëllëg. waaye ki nga xam ne tamit aw làmmiñam dajee saxal laa ilaha illa allahu ak subhanallah ak allahu akbar bokk na ñi nga xam ne appartement yooyu ci àjjana dañ cay dëkk boo liggéey. ñi nga xam ne tamit dañuy joxe aw ñam ba tey ñooñu tamit dañ fay dëkk waaye ñi nga xam ne dañuy julli bu nit ñi di nelaw mooy di nawaafil mooy ci àjjana yooyu la ñuy dëkk. ñi nga xam ne tamit dañuy woor weeru koor ba mu sëkk ñooñu tamit ci àjjana yooyu la ñuy dëkk. moo taxal Anas ibnu Malik jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne inna allaha yuhibbil mu'min wa yuhibbu ahlahu wa waladuhu wa ahabbu shay'in ilallahi tabaaraka wa taala an yara rajula ma imra'atihi wa waladahu ala mi'ati ya'kuluuna
fa isa tamaw alayha nasara ilayhim bi rahmatin lahum fa yaxfira lahum qabla an yufaariqu min mawdihim. Anas ibnu Maalik nee na Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bokk na ci jullit yi nga xam ne ñoom la yàlla gën a bëgg mooy ñi nga xam ne mooy ñi gën a bëgg seen njaboot, mooy ñi gën a bëgg seeni doom, mooy ñi gën a bëgg seen famille. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñooñu bokk na ci ñi yàlla gën a bëgg. daal cee teg lu am solo daal ne ki nga xam ne yàlla jox na ko xéewal mu bokk ko ak njabootam, ak njaboot nag buñ ko waxee mën naa la ko firi famille bépp. yow mi yàlla jox alal sa alal joojee nga bokk kook famille bépp. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na saa bu mbooloo mi dajee di xéewloo koogee moo xam boole ñam yellu teg wala xéewal boo xam ne dañ koo bokk ñoom famille bépp. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na malaayika yi ñoo ngi leen tiim di leen ñaanal intervention, di leen jéggalu seeni bàkkaar, di leen sàkkul ak njéggal ba keroog ñuy taxali koo ca barab boobee. barab yooyu mën nañ cee boole suñu barab bii ñu toog nga xam ne képp koo xam ne jëlal nga sa alal def ko ci bis bii li feeg ñoo nañ ci barab bii toog malaayika yi ñu ñuy ñaanal njéggal ak suñu borom tabaaraka wa taala. ba tax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne ayyama mu'min yuhibbul akla ma'al awlaad naadaahu malakan min tahtil ars ya abdu istaghfar amala faqad ghafara Allahu laka as-sunubu kulluhu wala kullaha. Yonent bi nee na jullit dëgg wala jullit bi nga xam ne mooy jullit bi yàlla gën a sopp mooy jullit bi nga xam ne yàlla jox na ko xéewal mu bokk kook ak njabootam waaye mu bokk kook famille. leen saa boo xam ne mbooloo mi daje nan wala waa kër gi daje nan ci boolu xéewlu gi moo xam boolu reeru la wala boolu añu, nee na suñu borom tabaaraka wa taala day wax malaayika yi nga xam ne ñoo nekk ca roon aras, mooy malaayika yi nga xam ne ñoo yanu aras, ñuy wax suñu borom naa ko kii nga xam ne nag alalam jii nu mun a koo bokk ak jaam yi, yow yàlla yàlla bu ko fural alalam waaye yàlla bu ko jéggal mboolem ay bàkkaaram. ba tax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ba tey ne hadis boobu mu ngi jóge ci Abdurahman al-Yamani mu jële ko ci Abu Saïd al-Khudri mu jële ko ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne iza akala al-mu'min ma'a al-awlaad kataba lahu bi kulli luqmatin sawaabu hetqi raqabatin wa rafa'a lahu madinatun fil janna wala madinatun wa ataahu llahu kitaabuhu bi yaminihi. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ba tey ne jullit bi saa bu ko yàlla joxe xéewal alal mu bokk kook ak njabootam wala mu bokk kook fameem, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na bépp tib boo xam ne nit tibbu na ko de suñu borom tabaaraka wa taala defal na ko yoolu ku goreel ab jaam. lu bari njariñ boobu mu joxe aw ñam ba tey. joxe aw ñam nag nit ku tëb bu xéew rek joxe déedéet, dafa am benn matière boo xam ne moo man lu baree bari am na benn matière boo xam ne boo ko xasee jox nit dimbali nga ko ci lépp, muy moom mii ñuy wax xaalis. fi mu ne yu baree bari xaalis a ko man nit ki boo ko bëgg a dimbali am na ñoo xam ne boo leen jëndaloon tonu ceeb sonal nga leen wala boo leen jëndaloon tonu pepp sonal nga leen waaye boo wàññeen 100 000 francs jox leen dimbali nga leen. kon bu la waxee joxe aw ñam wala joxe sa alal ci yoonu yàlla la ci gën a gaaw moom xaalis ki la, ndax xaalis mooy matière bi nga xam ne moo mën a jënd lu bari ci gàttal. kon nit ki bu ko yàlla joxe alal waaye na koy delloo suñu borom tabaaraka wa taala. nee na tamit nit ki bu joxee nit ki lu toll nii ab tib mu lekk ko suñu borom tabaaraka wa taala tabaxal na ko ab dëkk ca àjjana. waaye boo léegi yow man xiyaamatil akbar téere yi jëfam mën koy jële ca wetu nday jooram. loolu lépp da nga koy dëgg fekk ko ci ki nga xam ne day joxe alalam ci yoonu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala.
ba tey jël nañ ci Sufyaan as-Sawri mu jële ci Jafar mu jële ci Jaabir mu jële ci yonente bi alayhi salaatu salaam wax ne hubbul awlaad satru min an-naar wal aklu maahum baraatun min an-naar wa karaamatuhum jawaasun ala siraat. yonente bi alayhi salaatu salaam nee na nit ki tamit bu ko yàlla joxe alal ba tey mu sopp ak njabootam wala mu sopp fameem bu jël alal joojee bokk koog ñoom yonente bi alayhi salaatu salaam nee na lan koy jural mooy da koy setal ci sawara. ku yàlla jox alal nga jël alal joojee delloo ko ci yoonu yàlla da lay setal ci sawara. waaye teral gi ñu ciy teral doomu aadama yi tamit baraatum minan naar ba tey da lay setal ci sawara wicc maanaam ngay dafa ne satrum minan naar bii mu ne baraatum minan naar maanaam day def pakk sa digganteeg sawara défense la sa digganteeg sawara waaye bii tamit da lay setal ci sawara. waaye wa karaamatuhum jawaasun ala siraat teral gi ngay teral sa famille wala sa njaboot loolu tamit yonent bi alayhi salaatu salaam nee na day gaawal sa jéggi siraat. bokk na ci jëf yi nga xam ne daa bokk ci jëf yi nga xam ne boo léegi yow man xiyam dañuy taxaw di ràmb def saal ak yoonu yàlla da cee bokk. dellu ca Masaalikul Jinaan sëñ Tuubaa nee na wa qiila in hadara yawmul baari wa daraba siraatu fawqa naari wa kaabatal waral jawaa wal xumma naadaa munaadin ayna ahlal xidma lil muslimiina fa ajaabu musrihin fa yamuruuna lil jinaani musrihin bi ay yaquul lahum amdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu demee ba yawmal qiyaamatil akbar ba pénc mi nit lool kenn ku ne naan sama bopp naka Rasulullaahi jàngalee woon te mu demee noonu yi mu ko waxee woon gépp nga xam ne ñii dañuy tiit ba jigéen ñi nga xam ne dañoo toll na diggante wala jigéen joo xam ne day wasin day tiit ba toll na diggante day tiit ba wasin ñii man tiit bay man di bay keenge ñii di daw seeni baay ñii di daw seeni yaay ñii di daw seeni soxna ñii di daw seeni mag ñii di daw seeni rak mbokk moo xam ne ëllëg da nga koy daw keroog ci gis pénc ma. Yonent bi alayhi salaam nee na foofee day ñi nga xam ne dañ doon liggéeyal jullit yi dañ doon jëlam seeni alal di ko def ci biir famille bi wala ci biir jullit yi ak façon bu ñu ko ci mën a defee Yonent bi alayhi salaam nee na bokkuñu ca buñ jëlee siraat ba kàcc ku jahannama ba njàqari ubbopp nit ñi Sëñ Tuubaa nee naadaa munaadin ayna ahlil xidma nee na aji woote dana woote ca bu ci penc ma taree ne ana ñi daal liggéeyal jullit yi te yàlla tax fa ajaabu ñoom ñëpp ñoo maasi wuyu ne ñoo ngi nii tàll seeni loxo. naadaa munaadin aji woote dana woote ne ayna ahlil xidma ana ñi nga xam ne dañ daa jël seeni alal di ko def ci yoonu yàlla ana ñi nga xam ne dëkk ban dëkk bu masaa soxla bu jumaa ja masaa soxla bu bis yari taxaw masaa soxla dañ daa yëkkati seeni alal di ko def ci biir liggéey boobee ñu ne ñoo ngi nii. Sëñ Tuubaa nee na yàlla ne leen fay umaruuna lil jinaani musrihiin yéen bokku leen ci tiis yeeg mbugal yeeg naqar yi yéen daal dem leen àjjana ngeen dugg bi xayri mihnatin wala fitna amul benn coono bu ngeen di jànkoonteel amul yenn fitna yu ngeen di jànkoonteel. kon mbokk yi liggéeyal yàlla def sa xaalis ci yoonu yàlla doole ji foo ko takk weesu na ko moo tax Sëñ Tuubaa ne faqdimuhu turan li wajhillaahi faqat bilaa manin wala tanahi. kon dee leen liggéeyal yàlla te yàlla tax dee leen jël seen alal yi di ko def ci yoonu yàlla te lu dul benn ñax waaye lu dul genn daytal muy bu ma defee tey bu subaa du ma def déedéet. kon liggéeyal yàlla daal mi ngi noonu njariñ yi ci nekk it mi ngi noonu kon mel na ni laaj boobu nan ci yemandi noonu man ni sa ci andi lu ëpp loolu waaye nan sàmmonteeg njëkkanteeg temps bi rek insha allah jébbal sëñ Mourtala mu ñëwaat ci yeneen i tomb insha allah. jërëjëf Serigne Dieye macha allah ci leeral yu am solo yi leeral nga
lan mooy solos jël sa alal def ko ci yoonu yàlla. loolu doon loo xam ne lu bari tiyaaba la lool. suñ boroom it misaal ko ci alxuraanul karim mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali xabbatin ambatat sab'a sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim. kon suñ boroom leeral na ne képp kuy jëf sa alal ci yoonu yàlla mi ngi mel ni rek ni baykat di def. tey bi ngay bay sa tool mel na ni toolab lëmm mën nga koo ji ci fukki kilo rek waaye di nga gis ne bi mu saxee lépp daa doon ay gub yu baree bari bu ci nekk rek mën naa am ay téeméeri pepp. loolu boo ko limee lu baree bari lay doon. kon mel na ni bénéfice bi ci nekk gisuñu ko ci fenn. kon loolu war naa tax ku nekk gën a góorgóorlu ci jël sa alal def ko ci yoonu yàlla. xam ne luy may aw tur la. nit dina jël alalam def ko ci yoonu yàlla mu jóge fi mel ni ku fi jógewul. tey boo demee Touba ñi fa jaar ñëpp xam nañ tey Serigne Alaaji Juga Kebe nga dégg tamit Juga foraasu Juga daa mel ni aw turam ba tey day sax te la ko may mooy alalum jum jël di ko def ci yoonu yàlla. dana may tamit nit ki daraja ju kawe ndax Seydina Usmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu di ñetteelu xalifaab yonente bi jëf ju baax jum defal ci yoonu yàlla moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ëllëgee dana ràmm moom Seydina Usmaan juróom-ñaar fukki junne nit ñoo xam ne sawara yayoon na leen. moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci raadiya wa fiihi qaala annabi Usmaanu yashfa'u fii 70,000 wa kullun haqquhu naaru. la ko may loolu lépp mooy jël alalam def ko ci yoonu yàlla. kon ngir benn guddal rek lu am solo la yàlla na yàlla defal dégg ak topp te jëfe ko. laaj bi am na solo tontu nga ko masha Allah yàlla na ci yàlla defal dégg ak topp. laaj bi nii laajaat nag mooy ndax alal yépp mën nañ cee jëfal yàlla. maanaam ndax alal ju mën di jël rek di ci jëf luy tax yàlla nangu ko. ndax alal yépp la suñ borom di accepté daal lay nangu ci gàttal ndax mën naa ne wala déet. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada laaj bi am na solo lool ndax kat di ngeen tiyaabo yu màgg yooyu ñu doon wax ci ku jël sa alal def ko ci yoon yàlla. waaye ndax alal yépp ko man wala mënu ko loolu borom xel mu sell mi danaan déedéet loolu la war a wax te moo war a am. alal ji nga xam ne boo ko jëfee ci yoon yàlla yàlla fay la mooy alal ji nga xam ne alal ju leew la alal ju teey la ndax yàlla bu teey la du nangu lu teey te alal ju leew dafa jafe. bari alal yomb na am alal yomb na waaye alal ju leew loolu mooy jafe. alal ju leew ji ci ngay jaamu yàlla yàlla fay la ci yàlla ci nga mën a aj màkk ci nga mën a dimbalee. waaye alal ju dul alal ju leew boo ci defee ak jaamu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala du la dafay tiyaal. lu leew nag lu jafe la ndax Anas wala Abbas ibn Abbas daa waxal ne jële ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne kasbul xalaali asaddu min naqlil jibaali ilal jibaali wala min naqlil jabali ilal jabal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fàggu lu leew nee na dafa jafe-jafe bu toll ni toxal ab montagne ci kaw montagne. nee na jël ab montagne toxal ko ci beneen montagne. nee na li muy jafe-jafe fàggu lu leew bu gën a jafe. gars yi nag mënoonoo léegi jamono indi na leen ban ñu ne alal moom kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti loolu du dëkk. alal ju leew alal ji nga xam ne boo ko defee ci yàlla yàlla fay la. yonente bi nee na ni mu jafee mi ngi mel ni nga bëgg a jël ab montagne toxal aw dund ko boo xam ne montagne aw dund ko doon toxal loo jafe ji muy jafe sàkk lu leew ba am ko moo gën a jafe la rasulullahi alayhi salaatu wasalaam wax. yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ba tey ne man iktasaba maalan min maksamin
fa tasaddax bi aw wasala bihi rahiman aw anfaqa fi sabilillahi jamaa saalika kulluhu wa alqaa fi nnaar. yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na alal boo ko sàkkoo ci anam goo xam ne anam gu aram la, maanaam nga sàkku ko ci sàkk goo xam ne danga cee jël ci bàkkaar la, nee na alal joojee nga jël ko saraxe ko, wala alal joojee nga jokk ci ak mbokk, wala alal joojee nga jël ko def ko ci yoonu yàlla. yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na alal joojee nga def yëpp dañ koy boole koo la nga def lépp boole leen tàmbal leen sawar wala xaafi naar la ko dañ leen di sànni sawar. kon alal ji nga xam ne moom la yàlla yi accepté daal mooy alal ji nga xam ne danga koo fàggu ci anam bu leew. yonent bi aleyhi salaatu wa salaam wax na ko tey ne laa yaqbalu llaahu hajja rajuli wala umratuhu wala jihaaduhu wala sadaqatuhu wala ixaanatuhu wala nafqatan min riban aw rasuqin aw xiyaanatin aw waloolin aw saraxatin. yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na yàlla du nangu aje ki nga xam ne alal jam aje da koo amee ci anam bu baaxul, moo xam daa sàcc alal ji wala dafa sacrifice ba am alal ji dem aji ci Màkka. yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na aj boobu yàlla du ko nangu. léeg-léeg nga gis koo xam ne daa duur ba bari alal, nga gis ko lu bari ak tubaab la seqalan projet dóor ko ñibbisi yor alal ju ne gaañ, wala moom kat da koo seqale ki sin waa dóor leen ñibbisi yor alal ju ne gaañ, wala da koo seqal sax nit ñu ñuul ñii fexe bu kuu leen jël alal ja daal di bari alal. mbokk yi léeg-léeg nga gis koo xam ne am na borom jamono boo xam ne Cheikh Saliou Mbacké sàllaaw day nit a ngi ñeeku mu raw wax ju xóot ju biire ju mën a dégg lu baree bare sàllaaw day nit a ngi ñeeku mu raw. yow léeg-léeg nit bari alal nga koy naw fekk bu la waxal na mu amee alal ja bu la mayee 100 francs sax doo ko jël. am na koo xam ne doomam la teg ci taabal bi sacrifice yor alal ju ne gaañ dootul jeex na fan yi rek lan moo xam ne am na ñoo xam ne ni amee seen alal bu mu taxawoon di julli dañuy tuur ndox seen i tànk te duñ jeexal dara. am na ñoo xam ne duñ solay dàll buñ solee dàll rek ñàkk la yoon. kon léeg-léeg nga gis koo xam ne ñu yor ay kàr-kàr yu mag yor kër yu rëy yor lu baree nga di ko ñee fekk yow alal ja buñ la waxal nam ko amee kolo ko mayam doo ko jël. yonent bi nee na alal ju léewut mënu si jee aj Màkka mënu si jee def dara yàlla ba yàlla nangu loolu Sëñ Tuubaa leeral na ko bi ñuy wax aj Màkka ne bàkkaar yëpp lay dindi. Sëñ Tuubaa nangu woon na loolu. Sëñ Tuubaa daa wax ne alhajju yaxrujul fata min as-sunub jumlatiha wa min baqiyatil huyub lakin saa li xayri xaqi muslimin wa xayri faidin salaatan yantami. Sëñ Tuubaa nee na aj Màkka kat bu la ko waxee nee na la bàkkaar yëpp lay dindi ak sikki yi nekk ci doomu aadama bépp ba mu des ñaar nag. ñu ne ko ñaar yooyu mooy yan. Sëñ Tuubaa nee na faatu waxtu ak jël alali jàmbur. Sëñ Tuubaa nee na aj Màkka li muy am doole ñaar yooyu mënu koo dindi ci ñun ñaari bàkkaar yooyu mooy faatu waxtu juróom ak alali jàmbur ak jàmbur. léeg-léeg tamit nga gis koo xam ne dañuy wax ne dañuy raxas alal kenn du ko raxas waxi naa fekk dëggal ngoo ko. léeg-léeg nga gis ku rek conseil bu woyof naa la alal moom da nga yor a toog gumba boo demee ba am nag tàmbali koo raxas déedéet sobe moom mënut a raxas sobe. yonent bi aleyhi salaatu wa salaam wax na ko nee na sobe mënut a raxas sobe daal ne kay leen na ndox mu set moo mën a raxas sobe misaal rek la joxe. waaye wut sa alal ci anam ni boo xam ne baaxul dem baalal ci sikki lool nga tàmbali nag di ci def lu baax déedéet yàlla du nangu yàlla kenn mënu koo nax. léegi nga gis ab saay-saay koo xam ne anam gi mu amee alalam léewul bu nga demee ci Sëñ Muntaxa moo la koy njëkk a gis boo joxee 1000 francs 1 million lay joxe bu ko ñëwee déedéet dara yàlla du ko jàmm. léeg-léeg nga gis koo xam ne alalam la muy bari bu laajee ci yoonu yàlla mu lay ëpp lu muy joxe télé yi dar ko nit ñi dar ko muy joxe di baatare waaye du ci am yàlla rek déedéet bu laajee li jumaa ji day laaj da ngay gis mu joxe lu bari
bu dee sëriñ bi daa laaj nga gis mu joxe lu bari ci sëriñ bi la muy bari bu ko amul ci anam gu leew la muy bari la mu joxe baaxul léegi-léegi nag gars yi ne musique yaa ngi joxe sëriñ saa ngi jël dañuy jël mbëri làmb yaa ngi joxe sëriñ saa ngi jël dañuy jël mbëri yaa ngi tabax ay jàkka mbëri yaa ngi def nangam musique yaa ngi def nangam théâtre kat yaa ngi def nangam déedéet théâtre kat bi wala musique bi wala carte kat bi wala sàcckat bi bu tabaxal jumaa ja ku ca julli nee na nit maanaam néewuñ jumaa ji kenn du ci julli déedéet maanaam moom mi ko tabax yoorab bu tabax jumaa la am moom bu ñëwoon jox sëriñ bi 1 million yoorab ko joxe addiya bu ko am néewuñu la doo ko jël de waaye moom mi ko tax li taxal mu koy joxe loolu la du am kon nag alal ci tax ñu naan alal jooju moom mooy alal joo xam ne alal ju leew lay doon kon laaj boobu tamit waaye nañ la ci lépp loolu waaye dañ ci andi loolu ngir sàmmonte temps bi insha allah jërëjëf Serigne Ndiaye tontu li leer na bu baax a baax macha allah fa tabaarakallah kon mbokk yi ñu gën cee bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy zee naar bi ñu ko wattandiku bu baax te mi ngi yàq liggéeyu ndaw ñu baree bari yenn saa yi nga gis koo xam ne dana war a xëy yàlla dogal mu jekku naar bi yenn saa yi naar bi jekku ko waaye bu jekkoo naar bi rek mën naa mi fan du xëy amin wu yomb woowu nan xam ne carte la tamit innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuuhu kon carte la nan ko wattandiku bu baax a baax su ko defee kon jërëjëf Serigne Baye Dieylo yal na yàlla defal dégg ak topp li ñu bëgg a laaj nag mooy li ëpp solo ci doomu aadama man nan koo tuddee li ëpp solo ci doomu aadama daa am fu ak dundam di yam léegi lan mooy jëf yi nga xam ne bu fi doomu aadama demal ba nga xam ne faatu na jóge fi lan mooy jëfam yi nga xam ne day continuer nga xam ne da cay am ay tiyaaba yoo xam ne da koy fekk fam nekk loolu lan bëggoon nga leeral ñu ci xam naa mooy laaj bu mujj bi insha allah. jërëjëf Cheikh Mamadou Mourtada ci laaj bu am solo boobu muy doomu aadama bi yàlla da koo jox dund boo xam ne da koo àppal saa boo xamee ni génn naa dund nag jëfam yim daa jëf yëpp day dog nga xam ne amul maanaam lu baree bari ci jëf yi nga xam ne da ko daa jëf yàlla di ko ci bindal tiyaaba yooyu jëf day arrêté mi ngi mel ni ku doon liggéey ci ab société ba dàq la nga xam ne dootuñu la fay nit ki bu génnee àdduna société yu bari dàq nañ ko waaye dafa am société yoo xam ne nag nit ki saa bu ca xasee bokk kenn dootu ko dàq mooy yenn te jëf yi nga xam ne nit ki saa bu ko jëfee ba keroog saa di taxaw bu duggee ci biir bàmmeelam ba keroog saa di taxaw moom day jot ak fayam yooyu jullit bu ne war na koo xam mu fexee def effort même bu deful yëpp mu def ci benn muy jëf yi nga xam ne nit ki saa bu ko xasee jëf day sax yàlla da ko ci fay di ko ci fay ba keroog saa di taxaw yooyu nag al imaamu Suyuuti jëral na ci fukk yoo xam ne moo ngi doxale ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam imaamu Suyuuti nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na fukka ngi yoo xam ne bu ko nit ki jëfee tiyaaba ja ko ci yàlla fay du dog ba keroog addunay tukki loolu di jullit bu ne war na koo xam même bu defut fukk yëpp mu def effort def ci ñaar yoo xam ne yii moom dane dama koy def ngir sama bàmmeel bu ca mënee ñett baax na bu ca mënee ñeent baax na bu ca mënee juróom baax na bu ca mënee fukk yëpp baax na waaye lu waay yàgg sàggan fukk yooyu moom war na cee def benn muy société yi nga xam ne saa boo ci xasee bokk chaque salaire day ñëw ba gën àdduna di tukki loolu laa ko mën a misaale yonente bi alayhi salaam nee na wala al imaamu Suyuuti nee na isa maata ibnu aadam laysa yajri alayhi min xisaalin xayru asrin
nee na doomu aadama saa bu génnee àdduna jëfam yépp day dog ba mu des fukki jëf. ñu ne fukki jëf yooyu yana mu ne hulumum bassaa wa duhaa u najli wa xarsu naxli wa sadaqaatun tajri. nee na ba ci njëkk mooy xam-xam boo xam ne danga koo xamle woon te yàlla tax. neen loolu bokk na ci jëf yi nga xam ne du dog ba keroog àdduna tukki. ñu ne ko ak ban mooy doom ju mbaax du lay ñaanal. moom la wax jaalis ba waladun saalih yad'u la. doom ju baax du lay ñaanal képp koo xam ne fexe nga ba am njaboot yar leen jàngal leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ban jub. nee na doom ju mel noonu ku ko am mu lay ñaan ba keroog àdduna tukki jëf jooju moom dalay fekk te sa biir bàmmeel. ñu ne ko beneen bi ban la mu daal di jëmbat garab saa boo ko jëmbatee feeg ña ngay seetlu ca kër ga wala ñuy lekk te meññeet ma nee na tiyaaba jooja dara fay fekk ba keroog àdduna tukki. banaat moo ci topp sadaqatun jaari mooy sarax boo xam ne danga koo def muy des wala muy partagé wu. jëf joo xam ne bi nga ko defee yëmut ci kenn wala yëmut ci ñeent wala yëmut ci jenn jamono day circulé wu rek di dem. bari na ci jëf yi mënuñu ko war a ñetle wala mënuñu ko lim benn par benn waaye bari na lool. mu dellu wax ne wiraasatul mushafin wa ribaatu saxri wa hafratul bi'ri aw ijraa'un nahri. ak tamit bind ab kaamil ñu di ko jàng di ko jàngale. nee na loolu bokk na ci jëf yi nga xam ne nit ki saa bu ko xasee jëf ak fayam du dog ba kër àdduna tukki. ñu ne ko ban mu ne taxawal ab xare takk ab xare wala fuglu ab xare. nee na loolu tamit bokk na ci jëf yi nga xam ne du dog ba kër àdduna tukki. ñu ne ko ban moo ci toppaat mu ne gas ab teen. nit ki saa bu gasee ab teen li feek ña ngay naan te ndox ma wala li feek teen baa ngi koy nekk tiyaaba jooju nag fay fekk ba kër àdduna tukki. ab teen nag bu la ko waxee jàmm boo foofa teen moo fa nekkal waaye boo bënnee ak forage day dugg ca loolee. boo xëccee ay robinet yóbbu ko ca dëkk day dugg ca loolee. kon ku yàlla muy wërsëg bu toll mën ngaa fekk dëkk boo xam ne amuñu ndox nga fexe ba naan ndox tiyaaba la ca yàlla bindal fekk na ngay naan te ndox ma tiyaaba ja moom du dox ba keroog saa di taxaw. ñu ne ko banaat mu ne fottali ak dex. defar ak dex wala fottali ak dex wala defar ak siyam neen tiyaaba jooju du dox ba keroog saa di taxaw. mu dellu wax ne wa baytum lil qaribi binaa'uhu yahwi ilayhi aw binaa'u mahali zikri. nee na tabax néeg boo xam ne danga koo defal doxandéem yi. nee na loolu daa bokk ci tiyaaba yi nga xam ne du dog ba keroog àdduna tukki. maanaam defar ak kër wala defar am néeg defar ko ñi nga xam ne ay doxandéem lañu. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxal na ne lenn lu ne am na asaka waaye asakay kër mooy néegu gan. fi ne bu la yàlla mayee alal nga defar si kër ba mu baax di ko luwee war nga cee def benn néeg boo xam ne bii moom da nga ko def li wajhillaahi taala nga xam ne ku ci dëkk du la fay bu location ñëwee da ngaa ko bii moom yàlla laa ko joxeel. góor yàlla yi daana def noonu turandoo Cheikh Mourtada mii amal na oto yoo xam ne yàlla rek taxal mu def ko wala place boo xam ne ku ca toog doo fay. loolu daa bokk ci jëf yi nga xam ne du dog ba keroog àdduna tukki. ak tamit tabax béréb boo xam ne dañ fay tuddee suñu borom tabaaraka wa taala loolu daa bokk ci jëf yi nga xam ne du dog. lu mel ni mbaar mii fi ne mbaar mii ñi nga xam ne tabax nañ ko wala ki nga xam ne tabax na ko tiyaabaam bu duggee ci bàmmeel ba keroog saa di taxaw tiyaabaam da ko fay fekk. dégg naa ko juum ku ne mbaar yi defar ak yàq la ñaa ko ma ne ko da nga xamul ñi daa yenn si di ñi daa jiitu si di bal si ñetti fan ñooñu nga xam nañ ne mbaar mi du ay jaaxaan du ak yàq
bu yàggul rek laa ko dégg mu ne mbaar yi tabax ak yàq la mu ne ko da ngaa xamul. Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na ku tabax béréb boo xam ne dañ cay jànge alxuraan wala dañ cay sikkare wala dañ cay jànge xasiida tiyaaba jooju du dog ba keroog saa di taxaw. aw binaa maali zikri mooy barab boo xam ne dañ koy tudde suñu borom tabaaraka wa taala. Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam wax ba tey ne wa tahlimun lil quraanil karim fa xusha min ahadisi bi asri. Yonent bi nee na ak tamit koo xam ne dafa xamle alquranul karim koo xam ne dafa jàngal nit alquran ba mu man ko wala ba am lu mu ci man li feeg ñoo ngi jàng alquran di ko jàngalante te bàyyi ko ci moom tiyaaba joojee lu dog ba keroog adduna di jukki. kon mbokk yi fukkal googu yoo xam ne jullit bi war naa góor-góorlu ba def ci benn marisi bi ko rek résumation bu gàtt mooy ba ci njëkk mooy xam-xam fexeel ba jàngale xam-xam boo xam ne dafa sax jàngale xam-xam nag nit ku ne da ngay def rek toog ca mbaar ma déedéet boo encadré sa njaboot ban xam yow dugg nga ci ñi jàngale. ndax nag jëmi kër gi ki jënd bàkk bi kooku kenn mënu koo génte ci kër gi ki nga xam ne moo jënd terrain bi moom lu waaye mën a tabax lu mu jolli kër gi moom def na ci effort bu mag kon yow mi taxaw sa njaboot ban jàng kenn mënu laa ci tiyaaba joojee. doom ju baax nag bu ko waxee mooy fexeel rek yow waajur bi defal effort bu jàng jotee jàngal ko bu yar jotee yaral bu jàngaloo liggéey jotee jàngaloo liggéey bu xam la ngor xam diine xam bañu rus def ko ci moom loolu mooy doom ju baax. ba ca topp mooy jëmbat garab mag ñi daan jëmbat garab te duñ ko doyee dara waaye loolu rek lañ koy doyee waaye fan yi da ngay gis koo xam ne dana jëmbat ay limon yu bari jëmbat mango yu bari waaye nag lu muy récolté di jaay rek tax ñu koy def yàlla taxul duma ne baaxul de waaye man dañ daa def li wàcc Illaahi taala waaye tabax yoo xam ne tamit doxalin yi nga xam ne dañuy dox étranger yi bu ñëwee di fanaan foofee di fa dalloo loolu bokk na ci jëf yi du dog. kon mbokk yi mel na ni heure bi jeex na waaye balay kuréel bi toog ñu jox Sëñ Mourtada Badiane guddi gii ñu nekk mu leeral ci lenn ci ay ngëneelam moom laylatul xadri min assalaami atlubu salaama bil xaa'idil munji wal istiqaama. kon noo ngi sant bu baax di gërëm di baalu àq tey baale àq di ñaan sama borom defal ñu njëkkal lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng nag ci ñun ñii la. noo ngi nuyu bu baax borom rajo yi noo ngi nuyu suñu cameraman ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax Lambaye TV nekk site boo xam ne nag site fii la ñoo ngi leen di ñaanal ngeen dem ba doon ay télé yoo xam ne ni ko télé yépp yi defee ngeen koy defee ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax yàlla mën na ko sañ na ko. ginnaaw bi nga xam ne bis bu Saabaan ci lay bind ñi war a texe waaye nag wax nañ ne bu doon day am tampon dañ naan ci guddeeg laylatul xadri la koy tamponné xam ne lu mu ci xas a tamponné fii ak bu fajar weesoo rek saye waaye nag loo xam ne dogalugu ko ci diggante guddi gi ba salaamun hiya hattaa matla'il fajri borom xam-xam yi nee nan soo ci ñaanee yàlla bu bindal ne war ngaa faatu déwén soo ci ñaanee yàlla mën na koo bañ a accepté ndax addu'aa silaahul mu'min ñaan mooy gànnaayal jullit te it moo ne ud'uunii astajib lakum ñaan leen ma may leen kon guddi la koo xam ne ku ci ne góorgóorlul ba bul nelaw fexeel ba ci tudd yàlla lu bari.
ba fii ak fajar di jot suñ borom mën na koo nangu salaamun hiya hattaa matla'il fajri wax nañ ne borom xam-xam nee nañ bu fajar jotee nag Seydina Jibril mi yàlla wax ne tanazzalul malaayikatu war ruuhu mooy Seydina Jibril mooy ñëwaat nag délégué waat malaaka yi ne arrahil waxtoo ñibbi fan dellu fan jóge woon jot na daal di àndaat ak ñoom ñëpp daal di dem kon nag fii ak fajar te guddi gi gaaw na nit ku ne nanga fi profitoo jaamu fi yàlla loo xam ne di nga am tiyaabaay juróom-ñetti fukki at ak ñett yal nañ ko yàlla defal te nangu lépp luñ ci jaamu yàlla yal nañ ko teewaat ay ati at mbooleem woy daw lii yal na yàlla yokk seeni leer te nit ku nekk ngay bàyyi xel ne la Sëriñ Tuubaa wax ne wa arhabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfahum in qafalu Sëriñ Tuubaa nee na boo deman ci armeel yi yee leen lu ngeen gën a bëgg dañ naan ko ñu dellu àddina doonte seen saa lañ fay am ñu jaamoo ko yàlla kon nag comme ñi ngi dund te lu yàgg-yàgg dana leen fekk ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax kon ñoo ngi wàcc foofu seen kàddu in uridu illa al islaaha mastata'tu te it nag wa maa tawfiqi illa billahi